association de malfaiteurs, corruption de mineurs, acte contre nature, pédophilie, viol sur mineur, proxénétisme ak menace ci ay gune yu góor la ñu toppee Serigne Assane Mbacké Xelkom ak ñeenti nawleem ñu waroon a jonoog procureur démb ci talaata gi waaye bu ñu sukkandikoo ci l'observateur seen janoog ak procureur dañu ko mujjoon toxal ni ki noonu nag ñu am retour de parquet bi moo di ñaari yoon rek bi ñuy jógee tribunalu Ndakaaru te duñu gisee maître des poursuites ba bu weesoo Serigne Assane Mbacké nag Khadim Samb mi ñu gën a xam ci Jimboor yi mi ngi ci biir coow li réceptionniste su l'hôtel Nina gi di Abdourahmane Lo jure bi Ibrahima Badiane ak menuisier bi Bay di Sow gune yi ñu doon sàkku di oo Diouf toll ci fukki at ak juróom benn ak te xamari fukki at ak juróom ñaar Baye Diouf ma porté plainte contre X gannaaw ba ko proviseur u xale bi xamalee rek la xew Serigne Assane nag da doon jéem a xaru ni ci démb gannaaw ba mu ne rek day dem woon ak ndeke lam set la yore élément yu division de cybercriminalité ba nga xam ne ni rek bàyyi nañu ko xel bu baax a baax ci lañu ko fouillé ba gis lam set ga mu bëgg woon naa xaroo